am ñaar yu ma bëgg nga dimbali ma ci ngir yàlla sëñ Fallou keroog damaa ñëw ni ko damaa bëgg a tukki mu ne ma yow toogal ndax da nga am njariñ ci yoon wi sëñ Moussa Mbar Moussa si lu yóbbu ba ci sëñ bi ne ko Ibrahima Mbaye jabar la bëgg sëñ Moussa ne ma xaar uru ay nii te nga ma ciy dimbali si Fall ma jéem a am fii nag doog a dem ci uru ay nii kenn xamul lu may fekk ji dimbali ma rek ah dañuy sàkk te uru ay nii indi la fii alhamdulilah rabbil waaw loolu dem neex na ma lool Fall waaye xaar ba fële moom ndax damay bañ dem ñu ni ñëpp nañ ko amandoo bu boobaa damay perte oo ma fii oo ma fële moom alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin sedd bi de waaye boo dimbali ma ne kon Fall adde moom bëgguma koo toogaa te adde moom waaw bëgguma koo toogaa de Fall alhamdulilah kon waaw maa ngi nii nag di yóbbu addi yi nga xamante ni mbokk talibé yi jox nañ ma ko tey di samedi le 28 février 2026 addi ji mi ngi toll ci 1,323,000 1,323,000 lan ma jox ma ko yóbbu nii ci ndogu Cheikh Fall yi kon mboolem koo xamante bëgg ngaa barkelu ci ndogu yii numéro bii ngay def 76 640 32 13 76 640 32 13 mboolem koo xam ne day dugal na dugg sama biir compte bi numéro boobu fekk xamal ni booba Ibrahima Mbaye ko moom ndax am na ñoo xamante ni dañuy jël sama vidéo di ci taf seeni numéro ngir bëgg gaay yónnee leen am na ñoo xam ne jot na maa woo ba ni ma yónnee nañ leen man leen lu tax ñu ne ma dañoo taxaw ci mbedd mi di laaj lu ñu defante ko yónnee wunu ma xam ne bu ma jëlee seen photo taf ci sama numéro dana ma jox kon gaañi bàyyi leen xel loolu bu baax li leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Cheikh Fall mu jox ko sëñ Bamba addi yi jaa ngi nii 1,323,000 lan ma jox maa ngi koy yóbbu wasalaam waaw maa ngi nii nag ci kër maam Cheikh Fall gi doon indi addiya ji nga xamante ni mbokk taalibe yi jox nañ ma ko tey di samedi le 28 février 2026 addiya ji mi ngi toll ci 1,323,000 moom lan ma jox bi koor gi commencé ba léegi joxagu naan ma 14 millions indi naa ko ci biir kër Cheikh Fall kon li leen yàlla jox yéen a ngi ma koy jox waaye maa ngi koy jox Cheikh Fall mboolem koo xamante ni bëgg ngaa barkeel ci ndogu yii numéro bii ngay def 76 640 32 13 76 640 32 13 kon lii leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Cheikh Fall mu jox ko sëñ Bamba 1 million yaa ngi nii 323 mille yaa ngi nii wasalaam. waaw maa ngi nii toog ak sëñ Mame Cheikh Fall Touba Toul mu Sëriñ Assane Fall naar Kawsara doon indi addiya yi nga xamante ni mbokki taalibe yi jox nañ ma ko tey jii di samedi di le 28 février 2026 di fukki fan ci weeru koor gi addiya ji mi ngi toll ci million bu teg juróom-benn fukki junni ak ñeenti junni ak juróom-benn téeméer moom lan ma jox tey jii kon bi koor gi tàmbalee ba léegi joxagul nañ ma 14 millions bu subaa muy 15 millions romb ka koor ga fii may wax ak yow nii 14 millions yi romb na daaw ndax daaw 13 millions 800 la yu indi ci weer wépp te fukki fan ak juróom amagun ko te indi naa 14 millions kon li sëriñ bi naa ku yokkul yaa wàññi waaye xam nga ne sa maam yokku na ba ma tàmbalee ba léegi million léeg-léeg ñaari million waaye lépp doole Cheikh Fall sa maam la kon ñaanal leen mbokk taali bi koy joxe suñu borom kàtt na leen sàmm leen aar leen ci doole Cheikh la incha allah jërëjëf sëñ Ibrahima ñu ngi doolee sant bu baax a baax rek ñu ñaanal suñu yaakaar yi tey ëllëg yi sëñ Amdi Khady Fall suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér waaye dafa ci mboolem kilifa yëpp rek rawatina nag mboolem murit yi rawatina mboolem Baye Fall yi bàyyiwuñu kenn ñaan gi matale na ñëpp képp koo xam ne daal dugal nga saw ñàkk ci lii ñu ngi ñaan yàlla doon sa defaru àdduna ak bu àllaaxira doon defaru saayir ak bu baatin comme ni ko sunu kilifa gi di ñaane muy sëñ Amdi Khady Fall di sant ñëpp di gërëm ñëpp rek di la ñaanal yow itam suñu borom gën laa kàttanal gën laa defal xéwal ndax li ci sa xol xam nañ ko li ci sa xol xam nañ ko kon nag yàlla na yàlla mottali yëpp rek ci barke maam Cheikh Ibrahima jërëjëfati jërëjëf dagal baax na